mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot gannaaw bu juróomi waxtu jotee ñu ànd ak benn doomu Jolof ngir waxtaan ak moom ci li xelam màcc jëm ci wàllu yokkute ñu fes ñu seetlu ko moom ci Jolof waaye ci réew mi yëpp ñëpp mën cee jëriñu ndax ñi koy déglu te di ko bàyyi xel weesu nañu rek Jolof am na ñeneen ñoo xamante ñu ngi koy bàyyi xel ñu ngi leen gërëm ñoom ñëpp baalu àq ñëpp ndax ñu ngi génn ci barki Dembo Njaay ci tabaski waaye tamit nag masaw accident yu métti yi nga xam ne moo am ci yoon yi ci fan yi ñu génn ñu bëri ñàkk seen bakkan ñi am ci gaañu ñoom ñëpp ñu ngi leen di masaw bu baax a baax mbokk yi tey tamit nag seen émission pencum Jolof ñu ngi wéyandi am ci mbégte baax dalal ci beneen doomu Jolof boo xam ne bii moom itam bu ràññeeku lool la ci anam bi mu fare bu bëgg lool tamit nag Jolof la néew na mooy seedeel xëy na nit te dóoruguma ci waxtaan wi xëy na ci biir waxtaan wi dinañu ko xam Oumar Ndiaye lay wuyoo moom nag mi ngi cosaanoo ci Bulal nag commune bi ku ko wax département bu Linguère wax Jolof gi yëpp moom nag am na jaar-jaar yu bëri yoo xam ne xëy na du mënee sa sax lim waaye dinañ ko lim Oumar d'abord ñu ngi lay nuyu am mbégte bu baax dalal la ndax yaa ngi bitim réew yaa ngi bay xel li ñuy def tey tamit xëy na waxtu yu temps bi bëriwul waaye nga ne cëpp Sénégal ñu soxla la ci émission bi nga ñëw loolu am nañ ci mbégte bu baax ak Jolof yi nga xam ne ñu ngi déglu. waaw jërëjëf Dame damay commencer par nuyu la remercier la mais aussi féliciter la ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def yaa ngi nandal doomu Jolof yi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew te yaa ngi fexe ba ñu nekk benn say pour maanaam développement wu Jolof loolu maa ngi la ciy gërëm ci la ci sant. di nuyu aussi waa Jolof yëpp muy góor ak jigéen mag ak ndaw mais aussi di leen wax ñu baal ñu ak di ñaan yàlla nawet bii ñu nekk yàlla indi ñu bette ñu ak xéewal ba nga xamee ne kuy baykat di sàmmkat ak yooyu di nga ci gis sa bopp am ci njëriñ maanaam daal lépp koom-koom gi daal di wasaare. alors justement Oumar Ndiaye xam naa ne bitim réew yàgg nga fa lool waaye tamit nag yàgg nga Jolof lool laata ngay dem bitim réew ndax fi nga jàngee ndax tey jii bu ñuy bëgg a waxtaanee ci Jolof ak tolluwaay bi ak ci réew bu Sénégal mën naa wax ne sax Sénégal xëy na léeg-léeg nga fiy gëcc ndax danga ne xaaral ma yéeriwaat kàggu ya ngir xam ndax gëj naa cee wax wala gëj naa Jolof xaw ma luy xew Jolof. waaw Jolof nag moom dafa nekk sama passion ñi nga xamante ne maanaam. ñi ngi may déglu te ñu xam ma jàngandoog man maa ngi commencé gëstu Jolof bi may def première année à l'université bi ma nekkee première année à l'université d'abord inscrit département bu géographie ci laa bi école tëjee ma dem defi sama benn stage Widu Cungoli mën naa wax ne maay ki fa njëkk a def stage nekk premier cycle ma dem def périmètre expérimental def périmètre 85 86 89 dal di wër yeneen i dëkk yu mel ne Amali Tessékéré Mbiddi Labgar Ganina ñëw ba ay Mbay Awa maanaam at mi ci topp ma dal di demaat wàcc ñëw ba ay booru Mbuula ñëw ba ay booru Mboy naan yéeg ba ay Mbëlëxe maanaam tegale naa bi ma nekkee étudiant lu ma juróomi at may wër Jolof di ci gëstu ci wàllu sàmm wàllu environnement ak sàmm ak économie ak koom-koom bi ak nan la ñuy développé Jolof donc Jolof suma passion la. alors justement loolu lépp danañ ci ñëwaat ndax étudiants yi léegi moom gëstu la c'est vrai que bu ñu nee étudiant rek gëstu la mais xam naa ne gëstu yi bëgg nañ ko waaye léeg-léeg moyens du leen ko may xam naa moyens yi nga ko doon def ba di wër dëkk yooyu yëpp des nañ ci ñëw ñu xam fan nga jaaroon pour mën koo def mais bu ñu nee Oumar Ndiaye am na ñoo xam ne dañ lay dëkkale Bulal am ñoo xam ne dañ lay dëkkale Thiès am ñoo xam ne mën nañ la dëkkale Ndakaaru. waaw yooyu yëpp mën nañ ma fa dëkkale waaye ab jolof laa sama yaay jolof la mi ngi cosaanoo mbéyeen ci xeer gi ci wàllu yaay tey dama bëri ay mbokk mbéyeen nege jàpp ba kocceeje ba ak mbuula ak mbëlëxe sama papa nag mi ngi cosaanoo muy ak yang-yang looloo waral tim ma am ci wàllu baay ay mbokk daara ak lu jëm ci ay ngab ba jàpp ay melax ak gang ak gëti man nag maa ngi yaroo certes Thiès laa juddoo diwaanu Thiès mais maa ngi yaroo Bulal maanaam Bulal sama maam lañ ma mayoon dénk ma ko ma jànge foofu def fa école primaire bu vacances jotee tim bu ma ñëwee Thiès wala Dakar damay dellu Bulal jaar Linguère jàng foofu ba ay Louga donc daal man ab jolof laa Bulal laa dëkk. mais justement Bulal nga bokk yaroo nga feneen def nga yeneen mais Bulal moom dafa la neex lool xaw ma lu tax yaram maam wala dañ la am luñ la fa naanal ba sa xel mënut a génn ci Bulal. waaw sama xel nag moom du ma sa mën a génn ci Bulal parce que mën naa wax ne même sama passion bii ma am ak sama profil bii ma am Bulal moo ma ko jox. ndax lan. Bulal moo ma ko jox parce que dama nekkoon ak sama maam yàlla dogal daawuñu woon toog
ci semaine bi te duñu gis ñoo xam ne dañoo ñëw yendu ci kër gi jóge gati wala melax wala gang wala ñu jóge mbayeen Thiès ñëw yendu ci kër gi buñ fa yendoo maanaam dañ fay nekk di wax ay problème mu suuf problème mu mbay problème mu ndox problème mu càmm loolu lépp ma koy dégg nekk xale maanaam mu am loo xam ne def na ko sama biir bopp jamono jooju aussi allemand yi installé woon widu ci ngóoli man maa ngi nekkoon quartier bu ñuy wooyee jàlluraay sous quartier Mbadiène donc ñooñu doon liggéey ci projet bi nekk widu ci ngóoli yooyu yëpp ma koy dégg ak wàllu foresterie wàllu environnement loolu moom tàggat sama xel ba nga xamee ne bi ma amee bac dem université dañu bëggoon a yóbbu sax droit mais man maa choisiroon dem defi géographie pour defi environnement parce que Ndar université Ndar boobu environnement lañ fay jàngale ci géographie wala urbanisme wala aménagement. alors justement mais laata ngay ñëw université bu Ndar doore nga ko fi nga xam ne fii moom mooy Boulal dem nga Linguère collège ba dem nga Malick Sall loolu lépp ban jàngat nga ci def ak lan moo la gën a marqué ci jaar-jaar boobu laata ngay ñëw université bu Ndar. waaw li ma marqué moom mooy ne Linguère marqué na ma trop. parce que yaakaar naa ne jamono jooju amuñu woon ay collège yu bëri benn collège ma amoon ci département Linguère maanaam loolu permettre na ma tey ma am ay relation ak ay xarit ñu dëkk Labgar ñu dëkk Mbëlëxi ñu dëkk Mbuula ñu dëkk Déyaali ñu dëkk Sagata ñu dëkk Melax ñu dëkk Daara ñu dëkk Barkéji donc maanaam en fait Linguère ab retrouvaille la woon donc te crème département bi moo fa doon dem loolu da doon def benn émulation da doon pousser nit ñi ñu exceller da doon fabriquer daal da doon produire des élèves très brillants loolu maanaam jox na ma aussi dose jolofité bi entre guillemets ni ma ko mën a waxee tey Louga nag moom ñun ñëpp buñ daa jógee Linguère ñii dañuy am sens ñëw Dakar ñii dem ay Diourbel wala lenn ñun Louga la ñu demoon lycée Louga tim dañu doon permettre ñu retrouver wu ak xale yi nekkoon ci région bu Louga bi yëpp li ma ci gën a marqué nag mooy bi ma nekkee foofu maanaam am na ay club yu ma fa jiite woon ay club de français ay aussi bokkoon ci club bu philosophie bi club bu espagnol yooyu yëpp yàlla dogal na tim ba ma fa nekkee jot naa fa am yenn raaya yu xaw a am solo pour élèves jamono jooju parce que nekk naa fa lauréat concours général classe première ci en géographie nekk fa lauréat concours population et développement mën naa wax sax ne double lauréat laa fa nekkoon donc bokkoon naa aussi ci équipe génie en herbe bi yooyu yëpp daal bokk na ci yoo xam ne tabaxaan na ma ba nga xam ne tax na mujj gi ma war a mën a jël sama chemin pour war a mën a waxtaan ak nit ñi xaw a créer benn leadership. mais justement man li ma ci gën a marqué mooy tey fi la yàlla yóbbu ñu ñaan mu yokk en tant que doomu Jolof mais fi nga dooree jàpp naa ne xëy na météo na lool ci conditions yi nga xam ne da nga ko doon jàngee parce que si am na si ñu bëri ñoo xam ne tey dañuy jàpp ne pour nga jàng faw nga am ay moyens daanaka lampe pétrole nga doon dooree di ci jàng ci Linguère loolu jaar-jaar boobu tey lan ngay wax ki nga xam ne kii moo ci toll di ñu déglu xëy na ay waajuram ay baykat lañu ay sàmmkat lañu wala sax ñoo ñëpp am nañu xaalis fi ñu toll mais koo xam ne kii loolu lépp amu ko tey pour mu mën a jaar ci jafe-jafe yu yëpp ba mën a nekk fa ñi nga xam ne mooy fi la kilifa yi nekk. waaw loolu en fait loolu mooy tabax ñi damay waxtaan ak sama benn kilifa bu mag nee na ma les chemins les plus difficiles moom mooy conduire au succès les plus grands te maanaam jàng naa ci lampe pétrole jàng naa ci lampe tempête jàng naa ci sondeel muy Boulal muy Linguère mais dama ko bëggoon te sama ay maam sama waajur nee na ma loo gis ci àdduna rek bopp bi ak biir bi romb na la geen bi rek moo des lu métti yàggul métti woon na yenn conditions yu difficile la woon. mais amoon waajur yoo xam ne doon la si jàppale si njàng mi di la accompagner di la gunge. waaw non sama yaay mi ngi woon Dakar moom amul woon benn problème wax dëgg yàlla lu ma soxla woon ñi ngi ma ko doon yóbbante donc lépp am ma woon jafe-jafe ci loolu ci wàllu aussi dama yaakaar ne àdduna du richesse àdduna amour la mbëggeel cofeel sama maam am na benn mbëggeel ak cofeel boo xamee ne joxoon na ma ko ba joxoon ma benn force boo xamee ne moo ma propulsé ba indi ma fii tey ma nettali la benn anecdote sama xarit yi sax dañ ma koy tooñee man bi may def certificat d'étude damaa jógee Boulal Daara lañ daa ñëwee defee ci examen bi mu gunge ma ba Daara xëy suba gunge ma ba ci centre bi ba ma gungee ba ci centre bi ma dugg saal ñu appelé ma toog mu taxaw ci fenêtre bi ne ma papa toog nga bu baax ñëpp dañoo ree am na sax ñu ne ko fii de amul maam amul papa toog nga bu baax fii moom xam-xam rek mais jour boobu maanaam loolu daf ma gën a jox doole
donc je pense que amour boobu moo ma topp di ma pousser ba ma agsi fii. alors gis nañ tamit ku teel a bëgg lecture nga ku teel a bëgg nafar nga gëstu yi mais collège rek yaa ngi commencé di lire œuvre yu bëri def ay recherche yooyu yëpp da nga séntu woon ne ëllëg fii nga bëgg a mujjee wala. collège bëggoon naa def affaire environnement bëggoon naa dem fu sori mais loolu bëgg xale la bi ma ñëwee lycée bëgg naa ko ma teg ko sama kanam mais bi ma ñëwee université damaa def choix ne incha allah dama bëgg nekk expert bu mag liggéey ci kuréel yi gën a rëy ci àdduna bi looloo tax ma jàng à la fois ci ñaari département géographie option environnement département sociologie option sociologie du développement parce que bi ma demee Wiidu ci ngóol yi di fa def stage nekk première année dama fa dajeek ñu jóge Alexandrie am ñu jóge Allemagne ak yooyu ma gis ne bu fekkente ne léegi da ngaa bëgg a nekk boroom xam-xam il faut nga xam maanaam am benn formation intégrée ma ne nag lii il faut payer le prix qu'il faut après ma ne dama bëgg dara damay fay li ma bëgg donc ma commencé ko di ko gëstu dal di abonné ci ay réseau ay revue internationale lu mel ne ay interréseau di lire dañ ma doon qualifié ne dama waane mais bi ma ñëwee deuxième année déjà def naa film sur le pastoralisme boobu nag la ma sama prof bi woo ne ma xaw ma nga gëm ko nga ñàkk koo gëm gis naa ne daal yow mii di nga liggéey ji un jour peut-être même au programme des Nations Unies pour l'environnement te yàlla jox na ko dëkk plus tard dem naa liggéey ji foofu. alors mën nañ la considérer également ne sociologue nga. waaw sociologue là parce que bi ma ñëwee sax di def sociologie maa ngi doon nekk licence en géographie option environnement mais amoon naa possibilité def commencer DEC 2 mais dama ne non damay bañ ëllëg ma toog ak sama moroomu sociologue yi ñu ne kii du sociologue ma ne dama jàng commencé waat def première année sociologie deuxième année sociologie licence sociologie maîtrise sociologie ba DEA sociologie. justement xam nga ne bu ñuy def émission bi Oumar Ndiaye daanaka day am ñu bëri ñoo xam ne ñoom itam dañuy intervenir ñii di poser ay questions mais fi ñuy njëkk a wax rek mooy xam nga léegi yenn matières yi daanaka boo waxee ñu ne jaratul ñu koy jàngal suñu doom yi ndax xëy na amul solo ci ñoom wala bu ñu jàngee ba noppi tamit dañuy obligé dem jàngewaat leneen alors géographie nga jàngoon mbirum sociologie yaakaar nga ne matière la yoo xam ni war nañ ko maintenir ba tey di ko doxal wala njàngami système bi ci Sénégal war nañ ko mën a soppi. waaw maanaam système bi ci Sénégal maanaam dañ ko war a adapter aujourd'hui aux besoins du marché dañ ko war a adapter aujourd'hui aussi ak suñu vision de développement ñun fan lañ jëm parce que nit ñi li ñu gis ci biir géographie bokkul ak peut-être li nekk ci biir géographie vraiment parce que ñun bi ñu nekkee Ndar dañu amoon ay naataangoo yu nekk Université Dakar ñooñu liñ doon jàng ci seen programme bokkul ak ñun liñ doon jàng ñun formé wuñ ñu woon pour ñu jàngale ji sax mais dañu formé woon pour ñu nekk ay experts ñii spécialisé wu urbanisme ñii spécialisé wu environnement ñii defi aménagement boo ko xoolee tey boo demee fu mel ne programme des Nations Unies pour le développement wala fu mel ne ONU environnement muy ex-PNUE maanaam ñi fa xam ñoo fa gën a xarañ ci wàllu environnement nga xam ne ay allemand lañ wala ay suédois wala jóge ay Norvège ay géographe lañ loolu gis naa ko man sama naatagoo yu bëri ay géographe environnementaliste lañ wala ay aménagiste donc pour répondre ci sa question war nañ ko mën a maintenir mais ñu adapté ko à suñu besoin mais comme yàlla dafa dogal aussi réew mi dafa am lu fi feeñ muy pétrole muy gaz muy y a un boom minier war nañ mën a orienter aussi suñu formation ci domaine yooyu ñu xool ko aussi jël ko jëmee ko ci service jëmee ko ci tourisme maanaam daal fi ñu bëgg a àgg suñu vision fii ak 2020 2025 2030 2035 foofu la ñu war a bâtir suñu maanaam formation mais ci formation bi ma profité ci dañ ci war a def xaalis bu bëri def ci koppar parce que formation xam-xam mooy tax réew raw yeneen réew mooy tax réew génn ci ndóol mooy tax réew ami koppar. alors justement yan koppar fan nga doon jëlee ay koppar yoo xam ni doon na la permettre ngay def sa recherche yooyu xëy na jógee université léeg-léeg dem di def yenn recherche wër Jolof gi fu bëree bëri loolu ça demande des moyens. waaw maanaam nag bu njëkk bi damaa tarbiyu bi may def première année di def stage bi Wiidu Congoli fayuñu ma te man dama bëggoon rek stage bi. mais ban xeetu stage la woon. maanaam stage la boo xam ne projet sénégalo-allemand coopération allemande moo ma ko mayoon damaa defoon demande bi nii rek sama prof jox ma formulaire yi conseiller ma bind ko ma def sama problématique de recherche ma yónnee leen ko ñu jox ma ko léegi ma dem première année
ñu jël ma nag en charge surtout maanaam sama déplacement yi 4x4 sax lañ ma joxoon may wër sur le terrain di waxtaan ak population yi et cetera et cetera deuxième année ma delluwaat stage mais nag bi ma commencé ñetteelu année bi nga xam ne commencé naa xam l'environnement pastoral le milieu pastoral ay ONG intéressé wu di ma boole ci ay mission d'enquête ak ay mission de recherche di ma fay xaalis daanañ ma fay temps yooyu étudiant licence la ba ñeenti junni ba juróomi junni par bés donc ma am ci ay koppar pour mën a def samay recherche wër biir Jolof am na ci ñoo xam ne sax dañ ma doon confier ay mission boole ma ci ay structure de recherche ma dal di dem loolu lépp jox na ci li ma def ko li ma faciliter le travail te mën naa la wax nag sax sama première liggéey loolu moo ma ko jox parce que damaa ñëw fii maanaam biir ISRA mu amoon benn programme boo xam ne PPZS la nekkoon moom ay gëstu bu ñu waroon def sur l'Afrique de l'Ouest ñu bëggoon a jël ay étudiants ci domaine boobu yàlla dogal comme man yëngatu woon naa ci ma defoon benn exposé kenn ku fa nekkoon di benn tubaab ñu koy woowee Véronique Ancé mu dégg ma mu ne kii lañ doon wër Université Saint-Louis signé wul woon convention bi mais daf leen woo ne leen da ngeen koy signé bi ñu ko signé ñu def test yi ma jàll loolu moo waral ma dem Fatick liggéeyi foofu moo ma ko jox tu vois. alors justement mais yan conclusion la ñu mën a jàpp ci gëstu yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon def Jolof rawatina ci mbirum càmm tey loo xam ne lii xëy na tënkoon nga ko móoloon nga ko te def ci benn téere boo xam ne bii foo toll wala yaakaar nga ne buñ ci sukkandikoo tey dañ am yokkute. conclusion yooyu nga xam ne yi ci gën a fésal maanaam waxoon naa ñu sécuriser Doli mais ñu sécuriser ko ba mu nekk benn zone de repli. jamono jooju nga ko waxoon jamono jooju waxoon naa ko maanaam parce que demoon naa Doli maanaam ba mu nekk zone de repli mu am ay miir am yooyu mais ñu dem ba sécuriser foncier bi mooy tey maanaam décret ak li nga xam ne sàmmkat yi ñi ngi koy ñaan ñi ngi koy jooytu loolu bokkoon na ci li nga xam ne nekkoon na ci samay recommandation forte beneen recommandation forte moom mooy la revitalisation de la vallée fossile du Ferlo te loolu ça me tient toujours à cœur parce que pour man dañ ko war a revitaliser buñ ko revitaliser nag dañoo war a xaw a am benn prudence parce que warul buñ ko revitaliser ay baykat ñëw jël ko dal di exclure càmm gi parce que càmm gi dañoo war a xool nuñ ko war a mën a intégrer valoriser aussi culture fourragère yi bokkoon na ci aussi financement collectivité locale yi ñu nekk ab say ci Jolof fexe ba nga xamee ne plus-value bi nga xamante ne pastoralisme da koy sécurité ñoom ñu valoriser ko ñun collectivité locale Jolof yi bâtir benn identité remarquable à partir du pastoralisme def ci suñu développement. mais Omar Ndiaye yooyu yëpp nga waxoon lu am solo la mais lan moo tax fi mu toll nii amutoon lu ko gunge ba nga réaliser ko wala jox ko ay kilifa yoo xam ne danañ ko réaliser comme ranch de Doli bi ñu tuddee Djibo Leyti Ka ndéem si yàlla Djibo Leyti Ka ni ñu ko def nii ci loolu nga doon xaar wala lii nga doon xaar ci loolu. bon li ñu ko def nii am na lu ma ci doon xaar mais am na peut-être yoo xam ne accès gul yàlla nag dogal na bi ñu ko defee ba léegi déw ma ci ranch bi te boobaak léegi bëri na ay at mais li nga war a comprendre aussi moom moo ne. miiré nañu ko def nañ ci ay forage waaw. waaw def nañ ci ay forage mais pour man il faut que daal ñu améliorer sécurisation foncière bi ba pare man recommandation yi ma doon def boo ko xoolee moom mooy ne Jolof dañoo am problème mu taw tey muy li ñuy wax changement climatique. daanaka Sénégal kay. waaw mais ñun Jolof foo ñu fekk dañ naan ñun dañoo yor càmm mooy suñu développement mooy suñu mamelu économie malheureusement changement climatique daf ci doon impacté ba nga xamee ne boo ko xoolee tey càmm gi mi ngi glissé jëm Kaffrine jëm Saloum jël Tamba man nag dama doon sama temps yooyu samay recommandation moom mooy ñu xool yan collaboration yan mémorandum d'entente la ñu war a mën a am ak collectivité locale yooyu noonu ba nga xamante ne dina am benn circulation mouvement pendulaire flexibilité mobilité turbo bi muy dem foofu di fa jariñoo ci maanaam gàncax gi am foofu mais di del si Jolof bu ko defee ñun ñu mën a garder toujours suñu potentiel élevage bi ñu am yooyu yëpp bokkoon na ci sama ay recommandations. oui justement xam naa ne am na ci koo xam ne kii Goriba la di maire bu Mbula moom itam ñu déglu ko ndax am na laaj yoo xam ni bëgg na la koo laaj. waaw asalaamaaleykum Dame asalaamaaleykum mbokki déglukatu Pencum Jolof ñu ngi am mbégte bu baax a baax di participer ci
émission bi nga xam ne ki invité sunu xarit nga xam ne ñun ak moom fréquenté nan le CM de Albouri Ndiaye ñun ak moom fréquenté nan aussi le lycée Malick Sall de Louga muy notre frère Oumar Ndiaye originaire de Boulal. Oumar ku baax la koo xam ne vraiment ku sawar la ku bëggoon aussi lim doon def ba mu tollee ci jàng je pense que doon na jàng comme ni mu waree am na benn bés sax ñëw na Mbuula donc man xam naa ci moom lu bëri su ma doon am ay question yu ma koy posé dama koy wax ni man ba ma koy gëj mu ngi doon yëngatu ci yenn ONG ba d'ailleurs mos na ma invité benn atelier à Linguère booba moom mu ngi doon wax ci façon càmm gi nga xam ne mooy càmm caaw mooy càmm gi nga xam ne jur gi dañuy jóge fii di dem fu ne di dem sax ba bitim réew ñoom loolu lañ doon prôné loolu lañ doon défendre mais boobu ci ay suite ma doon laajte loola action yooyu mu doon def temps yooyu fan la ci toll tey loolu daal daam je pense que loolu laa amoon lu ma koy laaj di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di ko souhaiter un bon séjour. alors Goury Ba dégg nga lim laaj certainement ci lu jëm ci xam gim la xam ndax bokkoon ngeen école mais tey lu jëm ci wàllu élevage bi tamit wax na ko dégg nga lim nga xam ne moom la ci wax lépp mais tamit nag wax na lu jëm ci la nga daa défendre ay jamono maanaam càmm gi nga xam ne moo fi am di élevage extensif bi nga xam ne moo am léegi comme ni nga ko waxee alors gis-gis boobu mu ne ndax yaa ngi ci ba tey wala. gis-gis boobu maa ngi ci ba léegi ca ci gis-gis boobu bokk na bi ma jógee foofu dem naa défendre ko ci biir SILS défendre naa ko ci biir CEDEAO ak espace UMOA te dama koy défendre ba fi ma toll nii parce que bu ñu xoolee élevage bi nga xam ne moom la ñuy def Jolof c'est le pastoralisme transhumant maanaam dañ ko wékk ci mobilité ak flexibilité comme que dañu nekk jamono boo xam ne léeg-léeg bekkoor dal di ñëw il faut que ñuy permettre troupeau bi muy mobile loolu dañ ko war a assurer garantir ko à travers la sécurisation foncière à travers ay couloirs de transhumance des zones de passage parc vaccination yooyu. mën a am fu ñu dem di mën a màng dem ak a ñëw. améliorer aussi hydraulique pastorale bi loolu maa ngi ci parce que ñëpp ñi nga xam ne essayé nañ parce que boo xoolee depuis ñu mettre le plan FIDES en 1948 fii ci Sénégal ba léegi tentative yi ñu def yépp pour sédentariser maanaam dafa am ay jafe-jafe allemand yi foofu laa leen fonkee parce que bi ñu échoué wiidu ci ngóol yi dañ ko publier wane ko wax ne bu leen dugg ci lii léegi yooyu man maa ngi ci ba léegi maintenant tey am na ci ay réew yoo xam ne def nañ ci ay progrès boo demee ci réew mel ne Tchad daf ci def ay progrès boo demee ci réew mel ne Mauritanie daf ci def ay progrès maanaam sax damay tooñ sama xarit yi nee naa leen réew yi nga xam ne yëpp ay sàmmkat ñoo ko jiite def nañ ciy progrès réew yi nga xamante ne ay béykat ñoo ko jiite defuñu ciy progrès donc. nga yaakaar nag lan moo ko waral bi nga defee jàngat bi. bon li waral loolu maanaam mooy gars yi considéré wuñ souvent l'élevage comme une forme de mise en valeur maanaam joxuñu ko woon benn gëdd bi benn cër bi alors que gëstu yi nga xamante ne ñun def nañ ko ci Nigéria def nañ ko ci Tchad def ko ci Burkina gis nañ la contribution de l'élevage à l'économie nationale à l'économie locale à la réduction de la pauvreté à la création de richesse loolu nag tey boo ko quantifié woon dina mën a tax ñu gën a jox cër encore ñu gën ko gën a jox beneen gëdd gën ko gën a jox ko beneen cër bu ëpp cër bi ñu ko jox. Omar Ndiaye laata ñuy ñëw ci politique de l'élevage bi nga xam ne bii Moussa Diallo laaj na la ko ndax Sénégal am na vraiment politique de l'élevage ki nga xam ne kii mooy inspecteur des impôts domaine bi Idrissa moom itam am na lu mu laaj moom itam kon ñu déglu ko. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay nuyu Dame di rafetlu émission bi di nuyu seen invité de marque boobu ñuy tuddee Omar Ndiaye. nekk suñu mag suñu kilifa bu ñu xamul mais dégg ci moom cër bu am solo ak taxawaay bi muy taxaw ci bitim réew ñun di ko sago en tout cas maa ngi koy am ñaari question yi ma ko bëgg a laaj j'avoue que du ma spécialiste en la matière muy élevage ak agriculture mais c'est des secteurs qui me tiennent à cœur muy d'abord suñu CRZ bee di Daara nga xam ne c'est moribond mi ngi dee te à l'époque bu xamoon Daara wax CRZ de Daara jamono yi ñu toll vraiment c'est dans un état très délabré est-ce que moom amul benn xalaat bu mu mën a xalaat soit avec ses partenaires wala avec les autorités étatiques ba ñu réhabilité waat la CRZ ba nag yañ fa daan gis race yi ak fas yi fa daan génnee ak yooyu mën fa delluwaat ba
mu am xar kanam bi mu amoon loolu daal laa ne woon maa ngi ko koy posé ay question di rafetlu loolu taxawaay yi may dégg ci moom ci réew mi ak bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatulah. alors dégg nga lim laaj bokk na ci CRZ bi ndax waruñ ko mën a gën a xoolaat ndax mu gën a jëriñ Sénégal rawatina Jolof. waaw CRZ war nañ ko mën a xoolaat te dañ ko war a xoolaat CRZ dañ ko war a développer tey mu dal di dépasser fi mu nekk nii man sax tey sama xalaat CRZ dafa waroon nekk tey benn pôle universitaire d'excellence en matière d'élevage d'agro-sylvopastoralisme. lu ci am solo la te maa ngi ci woo sama rakk di ministre élevage mu def plaidoyer bi lobbying bi au niveau de l'État au niveau national pour que ñu réhabiliter ko mu dal di nekk un centre d'excellence et je sais que ne aujourd'hui boo jëlee ci àdduna bi am na ay bailleurs de fonds surtout ay nordiques ñu mel ne ay suédois ñu mel ne ay norvégiens mbirum élevage daf leen a intéressé mu nekk aussi ay brésiliens mu nekk ay australiens je pense que aujourd'hui am na ay guichets de financement et possibilités de financement yoo xam ne ñun war nañ fa mën a jaar ci biir réew mi comme war nañ fa mën a jaar à travers les collectivités locales ñu jaar ci conseil départemental bi pour mobiliser ay ressources pour développer lu wër ci CRZ bi ak li nekk ci biir CRZ bi en tout cas daal bokk na ci li nga xamante ne dina yëkkati koom-koomu Jolof te dina gën a mën a tax aussi raaya dëkk bi ñuy wooyee Daara viru Daara mu gën a jëm kanam. mais kon CRZ bi moom li ñu ko doon séentu daanaka njëriñam bëriwul quoi. en fait CRZ defoon na liggéey bu am solo mais mën naa wax ne fi mu toll nii daal am na jafe-jafe yu bëri yu fa am gëj naa fa nag mais mënoon na dépasser fii. mënoon nañu accompagner tey encore ci wàllu càmm war nañu accompagner tey ci jur gépp nag muy xar bëy nag ak fas ak mbaam ak yëpp CRZ bi mënoon nañu kii war nañu accompagner aussi ci culture fourragère war nañu accompagner aussi ci même économie pastorale ak transformation. justement valeur u élevage ci boppam CRZ daf ñu waroon dimbale tey ñu valoriser parce que ci chaîne de valeur u élevage ci lañ mën a créer ay emploi tey ci Jolof. mais justement ñu bëri dañ koy wax Omar Ndiaye mais liy wax ji kay mooy naka lañ mën a jaar ba def ko xam nga Sénégal moom comme moom lañ gën a maîtriser mën nañu soulever loolu ay jafe-jafe ay problèmes mais solution exactement naka lañ war a mën a def ba def ko faisabilité bi parce que li ngay wax li am na solo mais naka lañ mën a def ba def ko. ba def ko mais bu état bi indee am volonté dal di def benn plan d'urgence def ci koppar def ci koom-koom mais bu ko defee mais CRZ bi dem parce que li ko war a yëngal tey mooy mbirum koppar parce que mbirum koppar moo fay indi ay cadres yi war liggéeykat yi war techniciens ingénieurs experts yi war ñooñu ñoom ñooy bâtir ñooy tabax ay projet maanaam bu état bi yëngatoo ni mu ci war a yëngatoo yaakaar naa ne dina mën a yeewu boo pare aussi dañu toll contexte boo xam ne contexte décentralisation le contexte développement local dafa am benn mission boo xam ne jox nañ ko collectivités locales yi je crois que collectivités locales yi aussi bu ñu àndee à travers le conseil départemental war nañ mën a mobiliser ay financement parallèle dal di jàppale état bi mu dal di gën a contribution la sax parce que état bi la ñu bokk pour ñu dal di développer CRZ boobu noonu mais pour man préalable mooy leen mooy ñun waa Jolof dañoo war a créer une masse critique d'information sur CRZ parce que gis nga état nguur politicien bu mu mën di doon da nga koy wax ne ko lii boo ko defee ban njëriñ lay am pour sa réew ban njëriñ lay am pour diwaan bi bu fekkente ne jolof yëpp produire nañ loolu ànd nañ wane loolu état bi daf ñuy déglu ñi nekk ci réew mi dañuy déglu en tout cas daal loolu laa jàng ci politicien foo ko mën a waxee ne ko lii lay contribuer pour sa développement dina ci def ko par waa Jolof yi ñoo ci des gën a valoriser comme ni nga ko waxee CRZ bi wax ko nit ñi xam ne CRZ bi mi ngi Jolof parce que am na ñoo xam ne sax xam naa ne mën nañoo wax ne CRZ ñu déglu ñu ne fan la nekk ci Jolof. non li ma bëgg wax moom mooy ne maanaam tey xam nga am na ndaje yu bëri yoo xam ne dañ koy def Jolof parfois mu am Linguère mu am Daara mu am ci collectivité locale mu am ci yenn kuréel yi mais yooyu yëpp ñuy porter dans le discours maanaam réhabilitation wu CRZ bu Daara c'est comme aujourd'hui problématique majeure yi nga xam ne dañoo nekk Jolof maanaam Jolof yi ñoo ko war di porter plus ñu koy porter plus muy attirer attention nit ki damay peut-être c'est une petite digression damay joxe benn exemple xam nga fu gàmmu Mbuula amee El Hadj Cheikh Mbengue maa ngi koy nuyu di ko gërëm mu wax revitalisation
vallée du Ferlo bu fekkente ne gàmmu Mboy naan def nañ ko gàmmu Mbëlëxe def nañ ko gàmmu Mbéyeen def nañ ko sama mbokku Mbéyeen yi sax dañ koy def ak ñeneen ak ñeneen mais loolu lépp day créer benn masse critique lu am solo la waaw loolu laa bëgg a wax ñu def le même travail. waa Mbéyeen ñu ngi waajal seen 72 heures yi nga yàgg dégg loolu am na solo bu baax mais tey jii politique de l'élevage laata ñu ci ñëw vallée fossile tim am na ñoo xam ni mag ñu bëri moom daanaka dañuy sàkku ci man dama émission bu ma wax war naa cee wax vraiment pour nit ñi bay ko xel bu baax li mën a jëriñ am na solo lool mais ba tey gis nga dex gi ñëwoon na delluwaat na xam nga nag naka la ñu war a mën a def ban politique la ñu war a mën a teg ba dex gi ñëwaat bu ñëwaatee tamit am na loo si junj naka la ñu ko war a mën a jëfandikoo. waaw dex gi ñëwoon na demaat na dex gi ñëwoon na wartoon a demaat parce que maanaam contrainte yi ñu ciy wax yépp du contrainte yooyu ñoo tax dex gi dem peut-être que pour des raisons yoo xamante ne fi may liggéeyee moo ko waral duma ci dugg mais maanaam dex gi tey dañu war a nekk suñu bataille bu mag. c'est pour des raisons politiques pour yow. bon en fait mën naa wax ne c'est lié aux relations internationales. ñoom ñoo tax dex gi tey nekku fi mais contrainte technique yooyu yëpp ñuy wax mën nañ ko lever man liggéey naa jiite naa benn programme bu ñuy woowee amélioration de la gouvernance de l'eau dans le bassin de la Volta mu regroupé juróom-benni réew ci Afrique soowu jant contrainte yooyu nga xamante ne ñu ngi koy gis tey Ferlo gisoon nañ ko ci diwaan yooyu mais remonté nañ ko donc tey mën nañu remonter contrainte boobu mën nañ lever obstacle yooyu nga xam ne moo tax ci dex gi mënul remonter ba dugg biir Jolof foofu yëpp ñu yaakaar. ci naka par exemple parce que xam nga ñu bëri dañuy yaakaar ne par exemple loolu mu ngi wékku ci nguur gi président Macky Sall comme moo fi nekk war na cee mën a góorgóorlu le ministre Aly Ngouille Ndiaye junjoon na ko ne bokk na ci programme am Samba Ndiobène ñoom ñëpp ñu ngi ciy wax mais kon mbir mi dafa dépassé Sénégal. vallée fossile. non su may wax ne maanaam revitalisation vallée du Ferlo mbirum état la état bi mooy am volonté bi décider ko ne dama koy def bu ko bëggee def nag dina ko def maanaam donc ñooñu ñëpp ñu tudd mën nañ am volonté bi mën nañ am ambition bi mais état moo am doole bi moo am yenn yi ba pare mën a négocier ak ku mel ne Mauritanie mën a négocier aussi ak yeneen i état pour ñu revitaliser ko mais donc je crois que bu ñu amee volonté boobu dinañ ko def te nag ki ko jiite woon di Ablaye Sène gëm naa li ma wax nee na ma tôt ou tard cette vallée sera revitalisée xaw ma ci kañ moo koy revitaliser mais yàgg-yàgg dinañ ko revitaliser. tax xam naa ne du ñàkk déglu nga sama benn waxtaan boo xam ne maa ngi ko seqoon ak Jéeri Ba ñi doon waxtaan ci vallée fossile comme moom mémoire am ci la ko def dafa jàpp ne xëy na problème technique it mën na cee am xëy na ndox mi ak li nga xam ne moom mooy canal bi fi ñu ko jaaralee ndox mi du mën a yéeg xam naa c'est un peu technique. non loolu c'est technique ay problème mu pente la mais yooyu yëpp laa doon wax ma ne contrainte yooyu mën nañ ko lever contrainte boobu mën nañ ko lever techniquement am nañ fu ñu ko mën a lever et puis xam nañ. ay yeneen voies secondaires yu ñu ko mën a jaarale ba pare def étude impact environnementaux yi war en tout cas ñu def ko ba nga xamante ne du lor jur gi du lor nit ñi du lor gàncax gi mais contrainte technique yi fa nekk yépp mën nañ ko lever mën nañ ko surmonter man je crois que nañu am volonté bi ñu xool aujourd'hui en revitalisant la vallée du Ferlo ban njëriñ la amal càmm ñi en revitalisant la vallée du Ferlo ban njëriñ la amal bay gi en revitalisant la vallée du Ferlo ban njëriñ la am aujourd'hui pour développer ay collectivités locales biir Jolof pour développer yeneen centre xam nga tey boo ko xoolee Daara dafa waroon a màgg ba nekk un très grand centre urbain mais centre urbain boobu dafa war a am un milieu rural environnant dafa war a am benn interland boobu vallée bi la tey suñu politique yi ñu am yépp ci wàllu ceeb wàllu yeneen céréales yi ak yeneen produits agricoles yi maanaam mën nañ am spécialisation bi. autosuffisance bi ñuy wax barki demoon. waaye bi ñuy wax yooyu yëpp maanaam vallée boobu mën na ci contribuer te je crois que yooyu yëpp bu ñu ko faire savoir nguur gi faire savoir ko ay yeneen partenaires war nañ ci mën a jàpp ñu revitaliser vallée bi. jafe-jafe ci wàllu suuf Omar Ndiaye surtout dëkkin ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi ñu ngi ci jamonoy nawet waaye daanaka day yàgg lool ndax léeg-léeg sàmmkat dañuy jàpp ne baykat yi ñooy ak moo lépp baykat yi jàpp ne fi ñuy bay sàmm waru faa jaar muy jëm ci wàllu foncier jafe-jafe la xaw ma ci Sénégal xaw ma na fi nga nekk di Burkina Faso jàpp RDC. waaw xam nga càmmkat ak baykat moom jafe-jafe dañ ko xaw a bari li maanaam ci wàllu suuf boo xoolee nag dafa yàgg Jolof xam nga Jolof bi nga xamante ne tubaab bi ñëw na
mu commencé def forage yi bi muy def forage daf ko doon def pour càmmkat yi waaye baykat yi ñoo jiitu nit ñi ci forage yi boo demee sax ci benn téere boo xam ne am na benn boroom xam-xam bu ñuy wooyee Christian Santoire raison pastorale et développement su ma fàttali ko c'est à la page 111 mi ngi naan les arachides germaient sur les talons des équipes de forage pour wane rek déjà fu ci taxawal forage rek gars yi ñëw nañ dal di fa bay yooyu yëpp tax na ba réserve yi nga xam ne dañ ko prévoiroon pour càmm gi gars yi respecté wuñ normes yi donc loolu lépp nag bu amee yàlla dogal na à un certain moment amul woon liggéey bi ci war mais loi agro-sylvo-pastorale bi nga xam ne à l'époque avant may quitter Sénégal bokkoon naa ci ñi ci liggéey maanaam dañ doon essayer corriger incohérence boobu ak déséquilibre yi am mais ba léegi je pense que y a de fortes recommandations defuma mise à jour bi yoo xam ne intégré wuñ ko jëluñu ko en compte mais càmm ak mbay boo gisee réew yi nga xam ne dañ ko réussir tey maanaam dañ ko intégré boo ko intégré ñun tey suñu suuf dafa commencé manqué doole suñu suuf comme dafa commencé manqué doole càmm bokk na ci yi nga xam ne day jox suuf doole ñun nag Jolof bu ñu intégré woon yooyu tey dinañu mën a fexe ba nga xamante ne dinañ intégré suñu fertilité des sols dinañ ko améliorer te ba pare bu ñu nguur gi jàppalee indil ñu des espèces adaptées ay semences adaptées changement climatique bi am dinañ ci gën a adapté wu et malgré ça ñun danañ produire di am koom-koom suñu mbay di développer suñu càmm développer. alors justement politique de l'élevage bi nga xam ne bii ñu ngi koy doxal ci réew bu Sénégal ndax bu dal sa xel la ci réew mu ñu wax ni réewum Sénégal daanaka ñu gannaaw baykat yi ñu bëri ay sàmm lañ. waaw am na nu ma ko nar a répondre parce que xam nga toujours fi may liggéeyee dafa am fu ma tënk. bul daw question yëpp nag. waaw du ma daw question yëpp dafa am fu ma koy tënk mais je pense que politique de l'élevage war nañ mën a mettre beaucoup l'accent sur chaîne de valeur bi xam nga bu ñu defoon tey accent sur chaîne de valeur bi dinañu mën a jural koppar yu bëri. ñun am nañ foraay maanaam marché bi gën a rëy ci sous-région bi Mauritanie dafay ñëw Mali dafay ñëw foofu daara mais tey xoolal bu ñu fa defoon abattoir boo xam ne. abattoir am na fa. non bu mag boo xam ne abattoiru national tey bu ñu ko defoon tey daara mais maanaam di nga mën a créer ay industrie ci wàllu peau di nga war a mën a acheminer affaires yi mu ñëw Dakar ba pare nga am anticiper. xam nga ne fii ak ay at dañuy commencer exploiter gaz Ndar mais kooku centre de consommation la te ñun dañu am proximité bi tu vois yooyu yëpp te abattoir boobu maanaam détritus yi nga xam ne moom lay produire mën nañ ko utiliser sax ngir def ci énergie produire ci énergie ravitailler daara en énergie ak dëkk yu ko war a yooyu yëpp tu vois donc mën naa wax ne dafa élevage mën na nekk effet d'entraînement ci wàllu électricité ci wàllu fertilité des sols ak emploi yi nga xam ne dina ko créer waaw. alors politique boobu nga ci gis parce que politique élevage nekk na lu am solo ndax bëgg demoo jaay gis nga ñi ngi génn ci tabaski am na si ñoo xam ne ñi ngi ñaxtu gaar na xar amul wala ñi ñëw ak néew dañoo cher lool mu xaw a nekk lu mën a waroo ci réew moo xam ne réewum càmm la kenn ku ne war na mën a am gàtt ak nu sa poos mën a toll. xam nga nag wàllu élevage dañoo war a am fit et le courage de dire un certain nombre de choses. c'est vrai dafa am aujourd'hui une libéralisation du commerce waaye man. dama liggéey ci élevage au Mali liggéey élevage au Niger ba Mauritanie ñun depuis indépendance ba léegi waroon nañoo fagaru ba nga xamante ne tey waruñu sax di compter ci nag yi jóge Mauritanie ak xar yi jóge Mauritanie bu tabaski jotee yi jóge Mali ñun ci boppam tey dañu waroon a dem développer suñu élevage ba nga xamante ni yeneen pays côtiers yi muy Côte d'Ivoire jëm Guinée jëm Sierra Leone ba Libéria ñu ñoo leen di ravitailler entre je crois que ni loolu aussi bokk na ci ponk yi nga xam ne war nañoo am courage def introspection xoolaat ko xool suñuy faiblesse améliorer ko pour yokk suñu koom-koom. en tout cas at mu yàlla sàkk gis nga bu tabaski jot jëwriñ yi dañuy dem ci yenn réew sama njuumeen sax def na ko barki Demba Ndiaye Mauritanie dem Mali ngir ñu ubbi ñoom itam seen i frontière ñu indi seen i xar jaay parce que yaakaar xam naa ne dañu yaakaar ne bu ñu yemee Sénégal xaru Sénégal rek duñ doy. waroon nañoo mën a liggéey nag tey ba nga xam ne ñun Sénégal li ñu soxla. maanaam objectif bi ñu am ci produire am autosuffisance en riz dañu war a am autosuffisance en mouton autosuffisance ci cheptel bi. te am nañ en lait également. en lait am nañ
opportunité bi am nañ environnement bi am nañ écosystème bi am nañ nit ñu ko war a liggéey te loolu nag ñun jolof-jolof yi ñoo ci war a jiitu parce que ñun dañoo nekk par excellence une zone boo xam ne zone élevage la te loolu lépp koom-koom la ci ñun loolu lépp liggéey la ci ñun loolu lépp développement la ci ñun. zone sylvopastorale mais boo defee méngale ni nga gisee élevage ni muy doxee ci réew yu mel ni RDC ni muy doxee Burkina Faso Tchad ni muy doxee Botswana réew yooyu lu tax fii Sénégal mënu ko am xeetu càmm gu nga xam ne léegi kenn ku nekk ma ngay xool nag élevage wala nag yoo xam ne nagu race la. waaw xam nga Burkina Faso par exemple su ma jëlee exemple am ñoom. dañu teel a def ay réformes yu war ci wàllu élevage réformes yu war à travers la loi agraire la réforme agraire réforme yu war ci wàllu circulation bi réforme yu war ci wàllu maanaam sécurisation foncière réforme yooyu nag ñun am na yu ñu ci def mais dañ ci xaw a yéex loolu bokk na ci li nga xam ne lu ñu indil jafe-jafe la Botswana nag yooyu ak fu mel ne ay Tchad dañoo nekk Tchad réew la moo xam ne avant pétrole bi feeñ mën naa wax ne càmm rek moo doon seen koom-koom mais dafa am benn chance bu ñu am ñoom waa Tchad dafa am frontière ak Nigéria xam nga Nigéria mooy réew mi ëpp nit ci Afrique ñu soxla yàpp soxla meew moom mooy produire di leen jaay muy produire di jaay Cameroun loolu lépp avantage am la te loolu lépp moo waral mu def réforme yi war pour élevage am daan di développé ñun nag réforme yooyu tey nan la ñu waroon a def dañu waroon a dem Tchad dañu waroon a dem Burkina dem ci yeneen i réew def ay voyage d'étude xool suñ ay faiblesse ñu essayer ko surmonter dépasser ko xool fi nga xam ne suñ ay force la ñu consolider ko demaat ci yeneen bu ñu defee jàngat yooyu dinañu mën a permettre tey ñu dem ba nekk le pays leader en matière d'élevage parce que man xam naa ne dugal nañ fii depuis muy les races pakistanaises les Gouzera ak yooyu yëpp tenté nañ ko fi mën nañ mixer tey centre urbain yi ñu def élevage intensif mais ñu améliorer suñu élevage transhumant bi c'est extrêmement important buñ ko améliorer dinañu jural lu rëy a rëy élevage transhumant dañ koy def Argentine élevage transhumant dañ koy def Chili élevage transhumant dañ koy def Australie te ñooñu tey gëmoo élevage moderne bi nga xam ne moom la ñuy wax maanaam yar wala ñu ne léegi dañoo dépassé kuy rek jël sa jur di rungu di màngi coono bi ci nekk daanaka tamit boo jaayee la nga ciy am du bëri ka nga xam ne moo yar xarum laadum xëy na man sa gétt gi mën na koo jënd kon yow gëmoo élevage moderne bi nga xam ne ñu ngi koy wax Omar. non du question gëmuma élevage moderne j'ai dit ñu mixé parce que mënuñu ñëw rek tey ki nga xamee ne ma nga nekk ginnaaw Koyli Alpha wala ki nga xamee ne ma nga weenu Seena wala weenu Namari nga jël ko ne ko da ngay bàyyi def lii non loolu mënul nekk maanaam lii système de production la système de production boobu nag da nga koy def ndànk-ndànk pour maanaam ñëw ci fi nga war a mën a ñëw ba pare da ngay xool climat zone bi da ngay xool potentialité bi tey bu fekkente ne da nga ne leen du ñu màng du ñu rung du ñu am caawoo fan ngay jëlee maanaam produit yi nga xam ne moom la ñu war a mën a kii ba pare da ngay xool marché mondial bi dañu commencé wax aujourd'hui les produits bio dañu war a xool aujourd'hui opportunité yi am ci Afrique yi am ci bitim réew ñu xool ñun suñu élevage nu ñu koy adapté pour man gis naa ne war nañ mën a moderniser autour des centres urbains ba pare ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àll bi ñu xool nu ñu leen di jàppalee ci wàllu fourrage ci wàllu santé animale ci wàllu sécurisation foncière ñu dinañ améliorer race bi mais mën nañ di def mobilité parce que type d'élevage bi ñu am environnement bi ñu am ak système bi ñu yor écosystème bi ñu yor fu ñu jaar danañ am mobilité dinañ am flexibilité. justement Omar Ndiaye tamit biologiste nga xam naa ne mën naa koo jàpp ci genn wàll gi gis nga tamit feebar yi nga xam ne mi ngi dal jur gi léeg-léeg nit daanaka day xëy ba kii de moo Ndiaye maa ngi masu koo xam ne ki mi ngi ci ñàgg pël daanaka ay nagam benn ñax la ñu lekk fukki nag dee. grippe équine bi nga xam ne bi yaa ngi ko doon dégg moom itam ñëwoon na fi faagaagal fi fas yu bëri ak mbaam yu bëri alors loolu lépp tamit nag xam naa ne du dal xel sàmmkat yi feebar yi nga xam ne daanaka da sorol jur gi. mais loolu aussi tamit liggéeyu état la état dafa war a jël en charge question yi moom laay wax pour élevage dal di développer élevage bi jëm kanam il faut que bien que am na ay secteurs yoo xam ne privatisé nañ ko maanaam encadrement boobu bu ko nguur gi defee rek dina mën a jàppale càmmkat yi am nañ xam-xam am nañ compétence am nañ expertise ci li ñuy def bu ñu leen jàppalee rek
maanaam élevage dina dox. voilà justement mais Omar Ndiaye tey jii loolu lépp sax buñ ko gënoon a fay daal danañu am li nga xam ne mooy wàllum xëy mi nga xam ne dañ koy wut jàpp nañ ne xëy na ndaw ñu bëri amuñum xëy ci réew bu Sénégal loolu mën na ci indi saafara. waaw loolu laay wax sooba léegi mooy ne ñun dañu war a xool nan lañ mën a développer càmm gi ba nga xamante ne à travers chaîne de valeur am càmm gi du topp rek nag mais sàmm gi meew mi fromage ak yooyu yëpp ak pot yi et cetera loolu lépp ak ñi koy wër demal marché Daara pour jaay bi rek maanaam commerçant yi koy wër ñii ñëw di passion ak leneen maanaam effet d'entraînement boobu muy am buñ ci lañ war a liggéey ñun tey pour maanaam créer beaucoup d'emplois créer ay services créer ay opportunités loolu maanaam ci lañ war a def ay efforts je crois que nag peut-être comme que nguur gi bëgg na résorber l'emploi comme que collectivités locales yi ñi ngi koy xalaat buñ ci waxee ak ay partenaires war nañ ci mën a def dara te loolu dañ ci war a privilégier xale yi dañ ci war a privilégier jigéen ñi parce que buñ ci amee de très grands programmes ak des visions très structurantes dinañu mën a permettre ñu améliorer xëy mi ñu xeex ndóol gi daal di fexe ba nit ñi daal am seen sutura ak seen gunge li nga xam ne moom mooy sàmmkat yi pour mu ñu mën a am accès ci wàllu crédit ndax léeg-léeg sax dañ koy jànkonteel nee nañu léeg-léeg pour ñu leb dara sax mën a fay après loolu da leen di jafe lool maanaam daal càmm gi xam naa ne béy guñ ko xel bu baax. loolu crédit baax na ci ñu financer càmm yi ba li nga xam ne bëgg nañ ci yëngatu seeni activité ñu mën a am koom-koom yi ñu mën a am koom-koom bi def ko ci mais au-delà de ça aussi ñu wax leen fan la ñuy investir parce que dañoo war a am aussi intégrer commercialisation bi dañ ko war a jël en compte je pense que depuis SODEPS jaar ba projet sénégalo-allemand ak li fi jaar ci ay papel ak yooyu yëpp war nañ mën a capitaliser li nga xam ne apprendre nañ ko ci ay leçons wàllu commercialisation ci loolu aussi war nañ ci tenir compte waaw ci wàllu financement yooyu war na leçons yooyu ñu apprendre war na la mën a orienter maanaam effort yi ñu war a def dans le futur ci wàllu commercialisation. politique bi ñu état bu Sénégal jógtee muy jëm ci wàllu PUDC bënn forage yi comme zone sylvo-pastorale la ñuy waxee gis nga forage yi léegi jàpp nañ ne bëri nañu lool en tout cas ndax loolu yaakaar nga ne tamit bokk na ci politique de développement wala politique boobu noo ko gisee. dina contribuer ci développement mais développement c'est une totalité forage ci la jàng ci la sàmm ci la santé ci la yooyu yëpp. maanaam en tout cas daal li nga xamante ne politique de développement dafa war a ñëw répondre aux attentes et aux besoins des populations des communautés locales yàlla dogal na nag peut-être suivre ma bu baax PUDC bu Sénégal bokk naa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tabax lu xaw a nuróog moom ci Burkina ñu ko wooyee PADEL ñi ngi tabax bu mel noonu actuellement ci Kasaï central en RDC mais développement totalité la da nga yëngatu ci lu bari mais c'est un pas dedans mais c'est une totalité. très bien mbokk yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ñu ànd ceeg Omar Ndiaye moom ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu développement durable lépp loo xam ne jëm na ci wàllu environnement lépp loo xam ne jëm na ci nekkinu nit ñi di géographe la ndax géographe la lauréat la tamit nag ci concours yu bëree bëri loolu nag tey ñu am mbégte lool dalal ko moom mi nga xam ne mi ngi ci RDC xam naa bu may jeexal dinaa ñëwaat ci jaar-jaar yooyu ndax maa ngi gis ca suuf CV bi nga waat ne li nga ci wax lépp ci jaar-jaar lu dëgg la xam naa da ngay tooñ yenn njóobeen yi nga xam ne léeg-léeg ñu ne man lii laata fekk du moom loolu am na solo mais tey ñu bëri vraiment biñ na dañ lay dalati laaj nañ la ci mbirum décentralisation xam nga Sénégal ñu ngi ci acte 3 de la décentralisation alors tey boroon xayma comme ni ko honorable député Yoro Sow maire bu war xooxu laajte ni ko Goriba laajte ni ko Serigne Malick Cissé moom itam laajte ba ci ki nga xam ne kii mooy inspecteur Idrissa Samb. daa maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu éditeur émission Pencum Jolof yëpp di rafetlu émission bi ak orientation bi mu am bu am solo bi waaw Omar aussi maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax
di ko féliciter di ko encourager ci liggéey bam solo bu muy def comme expert en décentralisation la aussi ñun ñuy yëngu ci wàllu collectivité territoriale bëggoon naa mu indil ñooy éclairage tuuti rek parce que boo seetloo ci tey jii ci réewum Sénégal fu mu toll ci décentralisation boo xoolee le problème majeur wala l'un des problèmes majeurs de la décentralisation au Sénégal muy jafe-jafe financement collectivité territoriale yooyu surtout nag communes yi xam nga tey boo ne collectivité territoriale commune la ak département financement wu communes yi jafe-jafe la parce que boo génnee rek transfert de l'état yi état di def ci wàllu ay fonds de dotation ci wàllu ay fonds de concours communes yi tey nit ñi dañoo am jafe-jafe recouvrer impôts yi ak taxes yi nga xam ne ñoom ñoo war a doxal communes yi am na nag li ñuy tuddee assiette fiscale loi yaa ngi fi mais application bi moom moo jafe tey loolu moom lan la ci xalaat pour que déblocage am ci wàllu boobu ak tamit Omar moom ci wàllu expérience am li mu dund parce que tey dañoo toll ci jamono évaluation acte 3 de la décentralisation ministère des collectivités territoriales ñu ngi wër Sénégal di def ay CRD donc dañuy natt dañuy jàngat acte 3 de la décentralisation bi donc moom en tant qu'expert ci li mu dund ci biir réew mi ak ci bitim réew ak acte 3 de la décentralisation bi moom nu mu ko dundee ban bilan la ñu ci mën a defal ban jàngat la ci am. salaamaaleykum man la Serigne Malick Cissé maa ngi dëkk commune bu Linguère sama xam-xam màcc ci wàllu formation ak ci wàllu décentralisation maa ngi nuyu invité Omar Ndiaye nekk un fonctionnaire international di ko gërëm di ko sant di la nuyu yow Dame man li ma ko bëggoon a poser mooy par rapport ak xew-xew bi muy dégg ci wàllu décentralisation au niveau national que ñu fexe ba les élus locaux muy maires yi ak maires yi ñu leen di fal au suffrage universel direct maanaam daal li nga xam ne mooy maire commune yi déjà tête de liste yi normalement ñoom ñoo war a jiite li nga xam ne moom mooy commune bi ma koy laaj moom en tant que expert en décentralisation est-ce que loolu mën naa régler problème mu élection ci wàllu collectivité locale. ndax politique boobu jëm ci acte 3 de la décentralisation def nga ci xayma xool nga Sénégal ni mu koy doxalee. bon politique acte 3 décentralisation wax dëgg yàlla defuma ci xayma parce que biñ koy commencé ak yooyu fekk na ma génn réew mi bu yàgg dama koy suivre rek de loin mais yàlla dogaloon na avant may génn ci réew mi bokkoon naa ci wàllu société civile ñi nga xam ne ñoo doon évaluer les 10 ans de la décentralisation au Sénégal loolu peut-être mën naa ci jàngat dara ak li nga xam ne yëngatu naa ci yeneen i réew dans le cadre de la décentralisation mais li nga xam ne mën naa ko wax ci décentralisation maanaam fii dañoo décentraliser problème yi mais indiwuñ moyens yi problème yi daal jox nañ ko collectivité locale yi jox nañ ko maire yi jox nañ ko président conseil départementaux yi et fu bëri la nag ci Afrique du Sénégal rek pratiquement réew yu bëri la ci Afrique mais dañu war a xool aujourd'hui koom-koom bi nga xam ne fiscalité bi nga xam ne état bi mi ngi koy jot xaar koppar yi nga xam ne mi ngi koy jot au niveau national mu xool nan lay créer aussi beneen fiscalité locale parce que collectivité locale dañoo confronté à beaucoup de difficultés beaucoup de problèmes donc il faut que ñu améliorer financement bi collectivité locale yi aussi il faut que ñu jël seen responsabilité ay gouvernements locaux lañ aujourd'hui boo jëlee dans le système anglophone gouvernements locaux yooyu nag dañoo war a xool ñoo aussi yan niche ñoo am aujourd'hui pour ñu mën a trouver xaalis ak yan voies et moyens la ñu war a mën a jaar fii ci biir réew mi comme ci bitim réew à travers coopération décentralisée à travers ay entente ak ay communautés yu ñu mën a def pour war a mën a dem wuti xaalis ak mën a am xaalis fii ci biir réew mi loolu yaakaar naa ne bu fekkente ne liggéey nañ ci war na leen mën a indil ay koppar ak ay koom. mais xaalis bu bëri kay comme ni ko Yoro waxee rek daanaka fonds de concours fonds de dotation la impôt bi ñu war a am ak niiw ci askan wi daanaka pour ñu jëlee ko ci askan wi day jafe loolu. fonds de concours fonds de dotation buñ ci defee seen yenn dépenses yooyu li ciy des du bëri askan wi dafa am benn jafe-jafe bu am mooy askan wi dañu toll foo xam ne dañoo wóolootul souvent seeni njiit ñi jiitee communes yi ñi jiitee maires yi maanaam ba nga xam ne boo leen laajee impôt boo leen laajee ay taxes duñ ko fay
je crois que à travers budget participatif à travers la transparence ñi nga xam ne ñoo jiite ak askan wi war nañ mën a trouver ay plage ñu waxtaan seen biir wane ne koppar yi nga xam ne moom la ñuy jot fii lañ koy dugal je pense que loolu bu ñu ko defee ak communication jaar ci yéen communicateurs yi ak journalistes yi ak wane système transparence bi gis naa benn commune bu mel ne Thiamène Fass sama rakk Moussa Ndiaye yor ko di adopter modèle boobu man bokkoon naa ci ñi ko lancé fii Fissel ak Ndiagañaaw je crois que war na mën a créer une entente ak benn convergence de vie entre ñi ñu jiite ak ñi leen jiite beneen bi ci nekk moom mooy ne man yaakaar naa ne tey baaxoon na trop département bu Linguère am na conseil départemental mu am une agence départementale de développement xam nga am nañ ARD mais boo demee tey fu mel ne Ndar dafa am ce qu'on appelle ADC nag li ko facilité moom mooy ne dafa am ay partenaires yu nekk France ay Lille ay Bordeaux ak yu ci defar seen koppar mais tey bu ñu taxawaloon kuréel gu mel noonu communes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bu Linguère xam nga Linguère dafa am tey coopération décentralisée avec Pont-Sainte-Maxence peut-être am na yeneen communes yu am ay coopération ñooñu ñëpp bu ñu dajalee seen xaalis foofu def ko genre ce qu'on appelle un panier commun mu am ay boroom xam-xam yu fa nekk mu am ay experts yu fa nekk maanaam dina mën a ñoom di wuti xaalis dina mën a jàppale communes yi dina mën a combler maanaam gap financier bi nga xam ne am na ci commune bi parce que fi ñu toll nii en tout cas état moom li muy joxe mooy fonds de concours fonds de dotation. justement xam nga am na ku la ci laaj ne naka la ñu war a mën a def ba communes yi nga xam ne ñoo nekk département bu Linguère di jumelé ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew wala sax si Sénégal laata ñuy génn li nga xam ne mooy réew mi. bon man lu ma doon gis tey. mooy doon na baax trop sous l'égide du conseil départemental ñoo xam nag nu ñu koy tuddee mu am un plan d'investissement en développement économique ou bien pour le développement économique et social du département de Linguère maanaam document boobu day quantifier l'ensemble des investissements dont le département a besoin am na sax yu kii nii mais da nga koy bâtir ba nga xam ne tey dina nekk document boo xam ne ñun dinañ ko mën a utiliser ñun jolof-jolof yi collectivité locale bu mu mën doon mu dem tabax loolu bu ñu ko tabaxee au niveau du département ñu tabaxal ce qu'on appelle une table ronde des partenaires une table ronde des bailleurs boobu mën na ñëw wàcc fii ci Ndakaaru waxtaan ak ay kuréel yu mel ne PNUD yu mel ne Banque mondiale yu mel ne BAD ak yu mel ne ambassades yi ñu ñëw jour boobu bu ñëwee ñu toog ñu organiser ko fu mel ne Daara wala Linguère bu ñu ko organiser bailleurs de fonds yi dinañ positionné wu loolu dinañu jox doole ju bëri gis nga ñun Burkina Faso mais loolu def nañ ko ci commune bu mel ne Dori def nañ ko ci li ñuy wooyee PNDS le plan national de développement économique et social mooy équivalent wu plan Sénégal émergent fii moo nit ñu koppar yu bëri ñi ngi waajal lu mel noonu tey ci RDC bu ñu taxawaloon document boobu organiser cette table ronde des partenaires maanaam dinañu jëriñ lu bëri te ñi nga xam ne ñooy maire yi ak conseil départemental dinañ mën a utiliser document boobu à l'extérieur pour def le plaidoyer pour def le lobby. loolu leen koy may rek mooy ñu bind dox ci di ci wax wala ci feggoo ci ak yéen wala lan nga ci taxaw pour def ko ci pour feggoo ci ak ñoom. bon xam naa ne tey Jolof am na ay cadres yu leen mën a dimbale ñu tabax document boobu am nañ aussi expertise bi déjà à partir de l'ARD de Louga mais man sama contribution fuñ ma ko laajee buñ ko doon tabax man bokk naa ci ñi nga xam ne d'accord naa ci jàppale leen ci def ci sama xam-xam def ci sama expertise te laajuma kenn benn dërëm te li ma lay xamal man fi ma nekk nii muy Guinée muy Burkina muy feneen am na ay maires yu ma xam yoo xam ne ak ay présidents de région dañ may envoyer seen document ma def sama contribution maire bu nekk Jolof amul maanaam ségrégation partisane foo bokk ci parti politique yi parce que man du ma politicien bokkuma ci benn parti politique je ne fais pas de la politique yàlla dogal na fi ma bokk mayuñu ma def politique ku ma envoyer ce document aw ma nag jotu ñëw sa dëkk parce que dama yore liggéeyu jaamu mais ku ma envoyé document par mail ma defal la sama contribution ku ma ko mën a envoyé naa ko jot rek naa la jox li ma ci xalaat. alors justement loolu koy mooy laaj bi ñi nga xam ne dañuy déglu Omar Ndiaye am xam-xam bi mu am lu tax bëggut a def politique wala mas na laa feeñu mais yaa ko bëggut a feeñu. waaw li may feeñu bëri na mais li may def nii politique la parce que dama yaakaar ne Jolof dafa war a produire. de très grands forestiers yu liggéey ci wàllu agronomie comme suñu nijaay Baba Diop
dama yaakaar ne Jolof dafa war a produire de très grands universitaires dama yaakaar ne am nga ay universitaires yoo fi invité dafa war a produire ay inspecteurs des impôts et domaines dafa war a produire ay ingénieurs ay banquiers mais dafa war a produire aussi ay experts au niveau international ñu dem liggéey PNUD liggéey Banque mondiale liggéey ci Union africaine ak yooyu ñu représenté Jolof fu nekk ñun ñëpp nag war nañ mën di daje parfois ku nekk indi xam-xamam ku nekk indi man-mamam ñu def ko ñu xool na la ñuy développé suñu diwaan suñu réew boo demee tey dëkk bu mel ne Cap-Vert mais Cap-Vert dañu am benn système boo xamante ne seen experts yi seen cadres yi nekk bitim réew dañ leen di permettre bu ñuy tabax dara bu ñuy taxawal dara ñu indi leen ñu mobiliser leen ñu indi seen contribution moo tax gis nga at yi jàll maanaam Cap-Vert économie am commencé développer di yéeg ba commencé nekk économie bu puissante économie bu robuste. waaw justement am na ci koo xam ne kii Serigne Malick Cissé lim la laaj moom mooy ban contribution nga defagum Jolof wala ban contribution nga taxaw ngir jóor sa loxo ci biir Jolof mais parce que tey moom xëy na mébét yi nga xam ne amoon nga ko ba ngay jàng yàgg na lool yaa ngi doon def ay recherche yaa ngi doon participer ci ay forum yoo xam ni je me rappelle benn boo xam ne peut-être Momar Ali sax invité woon na la ci Linguère yooyu yëpp nga ci doon def booba xëy na xel maa ngi ci woon xam-xam bi maa ngi fi woon mooy amutoon mais tey mën nañu jàpp ne même boo amul mooy yenn ci war nga mën a am noo taxaw Jolof. oui tout à fait là d'accord naa ci it maa ngi ciy yëngatu j'aime pas souvent di wax li ma def mais déjà man bi may yëngatu lii groupe bi wax léegi ci wàllu élevage ak pastoralisme jamono yooyu maanaam am na ay association pastorale yu nekkoon ci vallée bi ñoom lañ doon gën a favoriser mais fexe woon naa ba gën a positionner davantage une association bu mel ne ADIT parce que am na yu bëri ADENA lañ naroon a dem te taxawaa loolu sax taxoon na ba ma dugal waa FBAJ bi nga xam ne mi ngi Linguère ñoom Thierno Ndiaye nekk ci. Tu vois ba ñu demoon même participer à des réunions au niveau régional au niveau du Burkina Faso je pense que bi ñu taxawalee aussi ce qu'on appelle l'initiative environnement mondial lutte contre la désertification am na ay projets yoo xam ne doon nañ ko financer fii jamono jooju je pense que Habib Sy moo nekkoon ministre mais jàppoon na ci torop nag moom mosuñ daje mais xam naa ne jàppale woon na fii Jolof projet yooyu jàll mais man fa ma nekkoon ci SILS aussi doon naa ci jàpp pour que ñu financer zone Jolof bi te bëgguma woon sama collègue yi xam ne sax je viens de cette région tu vois yooyu yëpp bokk na yoo xam ne doon naa ko pousse maintenant nag li nga xamante ne tey man mën naa ko contribuer wax naa ko léegi moom mooy ne lépp loo xam ne bëgg nañ ko taxawal ci Jolof loo xam ne wàllu développement la wàllu développement durable développement local wàllu financement du développement je suis prêt à apporter sama contribution à travers lu néew li ma am ci compétence lu néew li ma am ci expertise damay profité sax wax la benn mbir jamono jëlee dama demoon benn réew après bi may ñëw ma ànd ak ñoo xamante ne benn ONG la interafricaine bu war a ubbi fii ci Sénégal ñu ne ma dañuy commencer par Kédougou ma ne leen da ngeen di dem aussi Linguère ma commencé sax discuter maa ngi ciy jéggalu ak sama rakk Moussa Ndiaye mu envoyé ma le plan de développement départemental bu Linguère ma ci interagir ak ñoom xam naa ne bu ma demee ba ci kanam ba am ci lu dëgër dinaa ko rendre compte yu mel noonu mën naa def la mise en relation mën naa def la facilitation su ma gisee daal ay opportunité su ma yoree contact bu nit ñi dinaa leen informer dinaa pousse dinaa def lépp ba affaire yi dal di ñëw su ma aussi nit sollicité wax dëgg yàlla bu ma ci mënee contribuer apporter li ma ci xam dinaa ko ci conseiller. en tout cas bu soobee yàlla moom bépp contact boo xam ne ba nga ko Jolof ci les 19 maires wala ñeneen ñi tamit moom mën naa ci feggoog yow ndax tamit nag loolu nekk na loo xam ne lu am solo la war nañ leen a jàppale maire du jàppale maire seen bopp waaye jàppale askanu Jolof gi yëpp la. alors sa relation ak les autorités du Jolof tamit dafa ubbeekuwul wala xëy na ñoom ñoo la def perdu de vue ndax xëy na gën nañ laa gis gën nañ laa dégg. bon autorité du Jolof peut-être xamante wuñ je pense que amuñu yenn jafe-jafe yi sama maire maa ngi koy nuyu di Abou Bakri maa ngi moom léeg-léeg ñu jokkoo. Bakri Sow waaw keroog bi nga xam ne yàlla dogal na mu nekk maire Boulal man maa dem ci rakam woo ko mu jox ma numéro ma woo ko félicité ko wax ko ne ko je suis prêt en tout cas à
conseiller à appuyer à aider te am na ouverture boobu am na yu ma jot a def Jolof depuis lors am na yu ma fay waaj aussi. donc ci man lan exactement loo xam ne lii peut-être yaa ngi koy waaj a def mu nekk sa plan comme ñi ñuy wax léeg-léeg plan Sénégal émergent plan Jolof émergent ñun yow fan nga yaakaar fa lañ ko war a mën a jaaree. non loolu laa wax léegi nii bi may wax naan un plan d'investissement bu nekk ci wàllu économie sociale et loolu mooy nekk ñun suñu plan Jolof émergent loolu nag mën nañ ko tabax buñ ko tabax tey nag man Oumar Ndiaye je suis prêt à contribuer. xam ni moom léeg-léeg régionalisation wala départementalisation la ñu bëgg ñu def ko def Jolof région def peut-être Daara département bi yooyu yëpp xëy na sur le plan administratif am na lu war a mën a indi soppar ñi ci développement. dama ko du ma ko nëbb nag man nag wax naa léegi ne bi ñuy évaluer les 10 ans de la décentralisation ñi ci bokkoon laa booba nag bokkoon naa ci ñi doon wax nañ def Jolof région nañu def Daara département sama bëgg-bëgg la nag sama xalaat la ku nekk am nga ci sa point de vue mais je pense loolu bu ñu ko defoon dinañu mën a indil koom-koom dina mën a faire émerger cette région du Jolof dina mën a faire émerger en tout cas le Grand Jolof en tout cas dinañ ci mën a génne mais je pense que c'est un travail de longue haleine boo xam ne Jolof yëpp fu ñu mën di bokk ñoom ñoo ko war a mën a porter bu fekkente ne am na ñu d'accord ci départementalisation ak ñi ci d'accord ñu daje waxtaan ba ñu convaincre ñu def benn say ñu dal di dem nag vers l'état central ñu xool nuñ koy amee en tout cas buñ ko amee dinañu jural njëriñ bu bëri. oui élection locale yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal donte ne jàppaguñu kañ la mais am na ci ñoo xam ne xëy na nee nañu lan nga ciy xaar mooy xam financement communes yi comme am na loo ci junju mais nouveau mode bi mooy fexe léegi ba askan wi di fal seeni maire léegi xam nga kon ku nekk tête de liste yaa jàll loolu tamit mën naa indi beneen doxalin ci wàllu mairie yi ci askan yi nga xam ne ñooy fal seeni maire. loolu lu am solo la ci wàllu démocratie lu am solo la ci wàllu citoyenneté parce que maanaam ñu bëri dañuy fab nit teg ko ci kanam askan wi yaakaar moom la ñuy def maire mais bu ñu demee ba nga xamee ne ci cëppaandaw ga la conseil yi dal di réunir dal di fal keneen benn demande la boo xam ne ci Sénégal ak yeneen réew yu bëri ñu ngi koy laaj je pense que dina mën a tax parce que askan wi ñoom xam nañ doomu dëkk bi nga xamante ne bëgg na dëkk bi bëgg na liggéeyal dëkk bi te xam nañ ne buñ ko fi tegee dina leen jëriñ donc je pense que lu ñu war a approfondir la def ko buñ ko defee daal dinañu juru njëriñ man je milite plus en faveur de ce mode. surtout nga xam ne léegi daanaka boo nekkul ci parti politique ngir ñu fal la day jafe lool peut-être un certain Omar xëy na bëggoon a ñëw bëgg a falu commune bu Boulal dana jafe lool ci moom parce que xëy na bokkul ci benn parti wala keneen ak keneen loolu problème la te pourtant mën nga bañ a bokk ci benn parti nekk acteur de développement gën a mën a sax développer ki nga xam ne kii moom mi ngi ci parti politique yi. waaw je sais que ne ñu bëri bëgg nañ def politique bëgg nañ jàppale seen diwaan mais defuñu politique jaaruñ ci yenn parti te loolu yëpp ay jafe-jafe la waaye bon su may wax man sama cas en tout cas pour le moment fi ma bekk mayu ma yenn yi mais je pense que man war naa mën a jàppale Jolof sans ma nekk maire Boulal su ma demoon tey ba nga xamante ne ñibbisi naa si réew mi je pense que war naa mën a créer benn ONG mu sa trouver financement yu bëri ci wàllu Jolof war naa mën a taxawal tey une fondation war naa mën a taxawal leneen ak leneen yu jëm ci yooyu noonu du mairie bi rek mais war nañ mën a contribuer ci développement local maintenant nag keneen koo xam ne yow da ngaa bëgg a yëngu ci wàllu langue politique bi te bokkoo ci benn parti aussi war nañ mën a créer aujourd'hui des lois war nañ mën a créer ay pistes yoo xam ne dina mën a permettre nga dal di dem laaj baatu nit ñi dal di nekk maire yéene bi nga xam ne am nga ko nga dal di ko maanaam matérialiser. justement Omar Ndiaye kon distance bi moo tax lu bëri mënoo koo nekk Sénégal rawatina Jolof comme yaa ngi République démocratique bu Congo loolu moo ko waral gouvernement bi peut-être am nga expérience boo xam ne peut-être mën nga liggéeyal sa réew ah ñu wii di jaalewaat ki nga xam ne ki mooy Jacques Diouf bi nekkoon directeur général bu FAO génn bërki démb Ndiaye àdduna moom itam ñu jëppal ko suñu borom ni ki démb ci àjjuma ji am na ku la koy méngale ah ne xëy na am nga expérience bi mu am pourquoi pas nga ñëw Sénégal liggéey wala Sénégal da la atunu. non mooy li may wax c'est-à-dire que ne fi ñu toll nii dafa am ñu war a toog ci réew mi liggéeyal réew mi am ñu ko war a représenter bitim réew xam nga Sénégal tey am na ay programme yu bëree bëri mi ngi koy am na ay financement yu bëree bëri Sénégal mi ngi koy am mais ay doomu Sénégal ñoom ñoo ci taxaw. ñoo ko lijjanti ca bitim réew ñoo ko lijjanti ca bitim réew. fii ci réewum Sénégal am na benn projet bu ñu woowee partenariat pour la transition pour l'économie verte ñu koy woowee PAGE ci juróom-benni réew la am fii ci Afrique mais
projet boobu man ak yeneen ñaari sénégalais bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy influencer pour mu ñëw ci réew mi suñuy mag ak suñu ay nijaay am na beneen liggéey boo xam ne ñu ngi koy def bi nga xamante ne ñi ngi defar plan Sénégal émergent mu am la réunion de Paris temps yi ñuy def la réunion de Paris boobu maanaam ki nga xam ne moo jiite woon le PNUD Afrique doomu Sénégal la woon Ablaye Mar Dièye ki jiite woon Banque mondiale maanaam doomu Sénégal la woon ki jiite woon UMOA doomu Sénégal la woon muy Hadjibou Soumaré ki jiite Banque mondiale di Mokhtar Diop mais ñooñu ñëpp dañoo influencer pour maanaam Sénégal jot yenn koom-koom yi dina am loo xam ne nguur gi dina ko liggéey ora njiitu réew mi dina ko def ak liggéey bi mais doomu Sénégal yi nekk bitim réew dafa am lu ñu ciy liggéey parce que parfois projet boo taxawal rek ci bitim réew maanaam day am ay pays test yooyu nag day nekk pays test nekk région test je crois que ne man damay ñaan yàlla yeneen doomu jolof muy jigéen muy góor nekk ci organisation internationale yi ñu mën a former une masse critique di influencer pour ay projet ak ay programme di ñëw jolof bu ñu demee nag ba nga xam ne yàlla dogal nañ ba àgg fenn fi peut-être nag koo xam ne nag dangaa bëgg a ñëw mën ngaa ñëw dal di yëngatu mais nekk République démocratique du Congo wala Rwanda du ñu empêcher ñu contribuer bu dee nag contribution politique la dina jafe trop ci ñun parce que booy liggéeyee Nations Unies wala Banque mondiale déjà da ngay d'accord na yow doo yëngatu ci wàllu politique jamono jooju mais képp kuy wax wàllum développement dëkk bi mën nañ la jàppale mën nañ ànd ak yow mën nañ xool nu ñuy liggéey ak yow donc pour le moment du frein. Très bien. Alors plan Sénégal émergent ni nga ko waxee alors tey jii am na ci kenn koo xam ne benn internaute la lim la laaj mooy Sénégal nekk na réew moo xam ne mi nañu laal bant amul guerre amul dara lan moo tax mënut a gën a am yokkute comme réew yi nga xam ni léeg-léeg ñu ne réew mu amul guerre war naa mën a am yokkute bu baax a baax lan la war a mën a rawee yenn réew yi Afrique yi lu ci mel ni réew yi nga nekk yi te fi mu toll nii fekk mi ngi nelaw ba tey yéewuñ ko pour askan wi mën cee gis seen bopp émergence bi ñuy wax dëgg-dëgg. yooyu yëpp c'est ay courage politique ak ay option jël yenn risques yi même bu ñu demoon sax ba dépasser États-Unis pour man dañu war a am ay ambition dépasser foofu noonu surtout nag étape bii ñu nekk mooy ne je pense que dañu war a am fulla ak fayda par rapport ak suñuy relation ak l'Europe suñuy relation ak la France suñuy relation ak yenn puissance yi dañu war a diversifier le partenariat xool fan la suñu intérêt rek loolu lu am solo la bés bu réewu Afrique surtout réewu Afrique francophonie amee fulla boobu suñu rapport yi ñu am ak lu mel ne France ak yenn réew yi dinañu jëriñ lu bëri. rapport boobu dañ ko war a rompre suñu diggante ak France wala da nga yaakaar ne dañ ko gën a war a dooleel parce que gis nga Ablaye Wade moom daanaka sud réew yi naar yi la gënoon a ubbeeku ay jamono mais bii France la ñu gën a ubbeeku rapport yu yaakaar ne nga baax na coopération boobu. non coopération bi ñuy bâtir mooy coopération bi nga xam ne ñun moo ñuy gën a jëriñ. bii ñu nekkee nii jërë daf des na. bon du ma ci dugg parce que casquette bi ma doon wax mooy ñëwaat xam naa di nga ma ci tooj mais li ma bëgg wax ne moom mooy ne en tout cas réew bu mu mën di doon sa coopération bi ngay teg da ngay xool yow plus nga gagné ci coopération boobu plus nga orienté wu foofu moins nga gagné ci plus nga éviter foofu pour man daal plus nga engagé wu ci voie boobu plus da ngay am chance gën a développé. réew bu ko def da ngay dem. France CFA bi yaakaar nga ne war nañ ko mën a teg ci suuf xooli beneen xànjar beneen tour xànjar parce que ñi ngi xalaat fii ak 2020 xànjar bi ñu duppee ECO pour réew yi Afrique yi bokk ko yow loolu ànd nga ci. ànd naa ci parce que en 2008 bokkoon naa ci ñi nga xamante ne à Abuja doon nañ ci wax d'ailleurs sax pour man dañoo tardé on parlait à l'horizon 2020 d'une monnaie unique au niveau de l'espace de la CEDEAO boobu 2008 la woon 2008 tey ñu ngi 2019 ñuy wax ni ECO d'ailleurs sax man dama xaw a tiit je me dis est-ce que dinañ fa àgg ba léegi nii mais dañu war a am cette monnaie mais d'accorduma ci ñu am une monnaie pour par réew mais moi je souhaiterais que ñu am une monnaie pour l'Afrique de l'Ouest et plus tard même ñu am une monnaie pour le continent loolu moo ñuy jox doole loolu mooy jox doole suñu koom-koom. la dernière question laaj bu mujj bi Oumar Ndiaye mooy lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi junj nga ci mais fii ci réew bu Sénégal xam nga ne coow laa na fi kur am na si ñoo xam ne ñi moom daanaka gis nga plateforme yi ñii ngi doxi ñaxtu rakku njiitu réew mi tuumaal nañ ko ci tekki na ndombal tànkam ci caisse dépôt et consignation alors loolu lépp ñu yaakaaroon ne xëy na bu ñëwee dana nekk loo xam ne luy jëriñ lool réew bu Sénégal la amaguñu ko coow li mi ngi fi ndax loolu mën naa tax lañ ca naroon a am duñ ko ci am.
bon du ma dugg ci coow politique yi mais damay dugg ci opportunité yi nga xamante ne pétrole ak gaz ak même au-delà de ça mine d'or yeeg zircon yi am na ko pour Sénégal c'est-à-dire que aujourd'hui dañu war a jàng ci li nga xamante ne ñoom waa Norvège ak ñoom Nigéria ak Gabon ak yeneen réew yi nga xam ne dañu am ay mbell jaar nañ fa ak yu mel ne ay Dubaï ak Arabie Saoudite c'est-à-dire que aujourd'hui ci biir réew mi war nañoo mën a taxawal ay comité d'orientation stratégique yoo xam ne ñoom ñooy sàmm ñoom ñooy piloter mbell yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi kuréel googu nag danañ ci boole kuréelu état bi mais danañ ci boole ñoo xam ne dañoo jóge ci société civile bi ay journalistes ay ONG ak yenn pour ñu mën a am benn transparence bi war nañoo mën a fexe ba nga xam ne aussi duñu fab rek maanaam suñu focus yëpp ñu teg ko ci loolu maanaam dañ ko war a xool nu muy contribuer ci suñu biir économie et puis nu muy amee effet d'entraînement ci yeneen secteurs yi xam nga dafa am ñoo xam dañoo am pétrole dal di fàtte seen mbay am ñu am pétrole wala gaz wala or fàtte maanaam seen sàmm am na ñoo xam ne dañ ko utiliser pour développer seen mbay développer seen sàmm ñun gis-gis boobu la ñu ko def xoolal lu mel ne Dubaï wala pays arabes yi aujourd'hui dañoo positionné wu maanaam ci wàllu énergie ci wàllu efficacité énergie ci wàllu efficacité énergétique ak ci wàllu yeneen xam-xam yu war a ñëw ak ci wàllu même services médicaux yi maanaam ñun dañoo war a xool suñu pétrole beeg suñu gaz yi nan nañ ko mën a utiliser pour positionner wu ci yeneen secteur stratégique ñu xool aussi nan lañ ci war a mën a créer ay fonds muy ay fonds souverains ay fonds génération future ak yeneen pour ëllëgu réew mi ak pour yokkute réew mi man programme bi nga xam ne tey moom laa jiite ci RDC xaalis bi nga xam ne ñun moom la ñu utiliser mais mi ngi jóge ci pétrole norvégiens yi ñoo ñu ko jox à travers leurs fonds souverains tey pour ñu protéger le massif forestier du bassin du Congo loolu la gars yi di utiliser en Asie du Sud-Est aujourd'hui au Brésil ak et cetera ñun xalaat yooyu la ñu war a am tey ci suñu wàllu pétrole ak suñu gaz suñu zircon ak suñu or dañu war a am benn vision ak benn pilotage stratégique et je pense que war nañ ci mën a waxtaan ci suñu réew war nañ ci mën a waxtaan ci suñu diwaan ba pare loolu daf may permettre ma transiter boo demee tey fu mel ne Jolof dañ fa am carrière les carrières de Yang-Yang ak yeneen mais yooyu yëpp war nañ ci mën a waxtaan xool nan lañ koy valoriser pour mu financer tey le développement local dëkk bu mel ne Yang-Yang dëkk bu mel ne Warxoox ak yeneen ak Daara lu mel ne Mbëndaxee yooyu yëpp maanaam ay niche la yoo xam ne war nañ ci mën a jaar pour maanaam appuyer collectivité locale yi renforcer seen financement. Jolof bi nga doon aventure bi jógee Boolal Linguère université Ndakaaru jaar ci yeneen réew yëpp aventure bi lan la jàngal ak lan nga ci jàppee tey. aventure boobu li ma jàngal moom mooy benn affaire xam naa ko ci àdduna boo bëggee ñu respecté la del def liggéey bu sell del def liggéey bu am yoon boo bëggee ñu respecté la jox la gëdd na nga am expertise bi war na nga am compétence yu war nit ñi xooluñ at xooluñ maanaam ban race nga bokk xooluñu diine xooluñu cosaan loolu daal am na loo xam ne jàng naa ko ci liggéey fi ma jaar yëpp leneen li nga xam ne jàng naa ko mooy njub ak njub lu am solo la bañ war la ko bàkkee loolu day tax nit ñi wóolu la beneen bi nga xam ne aussi jàng naa ko moom mooy nga jox cër nit ñi déglu leen respecté leen jàng ci ñoom lu bari dama lay xamal benn mbir man dama ñëw SILS bi ma ñëwee SILS yàlla dafa dogal j'ai été le plus jeune expert recruté au SILS création de l'eau parce que ñun bi ñu fay ñëw dañu waxoon dañu war a rajeunir les staffs yi nekk ci organisation régionale yi UMOA CEDEAO ci la UMOA créé les jeunes cadres mu ñëw fekk fa ay doyens yoo xam ne 15 ans 20 ans la ñu am ma ñëw tarbiyu amoon naa li jaasa yi mais xam-xam laa soxla pourtant maag ñoom ñoo tolloo niveau de mais Praia bu ñu fa demee réunion muy Cap-Vert ñu dem réunion N'Djamena ñu dem réunion Fiola ñu dem Bamako Ndiaye Omar yow yaay def rapport bi de man département environnement laa nekkoon changement climatique gi amoon na irrigation am commerce am yeneen département yi mais en 2 ans et demi ñoom sama doyen yooyu ñoo ma formé moo tax jox nit ñi respect jox nit ñi nii ba nga xam ne plus tard ba ma jógee ci poste boobu damaa dem nekk équivalent wu li leen di coordonné ñoom te ñoom peut-être def nañ fa 10 ans
def nañ feneen ak yeneen moo tax nga déglu ñeneen ñi jox leen cër day tax nga gën a am xam-xam yokk sa xam-xam loolu daal bokk na li nga xam ne jàng naa ko ci bitim réew. très bien am na solo ma bay la nga tàggoo rek Omar Ndiaye ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu ci seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu wax dëgg yàlla amoon nañu mbégte dalal la ci waxtaan wi tamit te tamit xam naa ne mënoon naa gën a yaatu bu fekkoon ne amuñ fuñ la tënk bi nag xam naa mi ngi bëgg a bëri parce que tënk nga ma tey ci yenn laaj yi docteur Cheikh Tidiane Niang moom itam tënkoon na ma ci yenn laaj yi waaye danaa leen ko nangul ndax ba ngeen wàccee yëpp wax dëgg yàlla ñëw xam naa Jolof moo ko waral na kon duñ leen déggu leen ci rajo Sénégal yi te mënoon ngeen ko def bu baax a baax a baax parce que soxla ne mais nangoo leen koo def kon bu ngeen ma ko defalee wax dëgg yàlla defal ko waa Jolof yi ñuy déglu ci biir réew ak bitim réew dañ ci am mbégte ñaanal leen yàlla. waaw loolu dëgg la parce que fi ñuy liggéeyee boo fa duggee rek da ngay respecter seen déontologie waaye yow li ngay liggéey ak li nga xam ne yaa ngi koy def ci Jolof loo ñu ñaan dinañ ko def may profité di ñaan yàlla émission bi di gën a baawaan di gën a développé ba li nga xam ne yaakaar nga ko ci yàlla may ñu ko ñun Jolof yaakaar nañ ko ci yàlla may ñu may nuyu aussi ñëpp di leen gërëm ba pare di manifester waat ma totale disponibilité à conseiller à appuyer et à soutenir képp ku ma solliciter waaw en tout cas daal li ma am ci expertise wala ci compétence ku ma ci solliciter dinaa la ci jox li ma ci man waaw loolu moom je le réaffirme waaw. très bien mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant bu baax Omar Ndiaye ñu gërëm ko géographe la environnementaliste la mu nekkoon seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi mbokk yi ñu ngi leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen beneen samedi ak beneen gan ci waxtu wi jàmm ak jàmm. Ahmadou Bamba